mbokk bi neena fi ci goxu salum day dafa am aada juñ min jo xamne dama dama yi dañ ci jëflante manam tool yi su ñoré dal min nañu nit ki su doxé ba yagg rombu tool rek mëna baña xam sax kuko mom señ na tok dekk ci gerté gi masalan dal ci ñettaliko muy laacc ndax jëf gu mel nonu nit ki dana ci am bakkar alhamdullilah su fekke ne dañu aadawo romb tolu jamour wett ci dara lek nga xane su la borom ci non sax du wax dara nga xane koko orfu la lay bu wa dekk bi mom xamantene lolu te jeggle nañ lu mel nonu su boba de dañu wax ne min haythu alhukm alshar'i bu de ci atep sharia lolu dañu wax ne ken tere wu ko arabu ci tam waye nak bu de dañu xol la gën nak te gëna mandu te gëna sammu moy law momul bul ko def mukk ci sa biir lulul da nga tagu borom bam ne la jëlal bu de doomu garté wala muy aw gub wala muy ñebbe wala lu mëna doon nga bëkk ko dag parce que yéene jëfandikoo yëgal ko borom su fekke mëno ko yëgal borom bàyyi ko fa ndax ginnaaw moo moo ko daal dugal ko ci sa biir moom dalutum tel te it biir moom lu jaxas duggu génnewaat ko doonut loo xam ne luy yomb la te it nit ki lépp lu mu dugal ci biiram di nattable leew na ak lewut nga xam ne lool ci lënt yi ci la bokk te nag ak lu mën a xew moom ginnaaw borom yëgu ko daal wóoru la ndax moom daganal na ko nga di ko daggam déet ndax nit ñi buñ demoon ba miin loolu ba jàpp ne lii aadale ci ñoom it ah munoo xam ndax diw sangam mii moom na ko nit ñëpp gisee noonu la ko giseem déet ak bu fekkee noonu la ko gisee sax ndax yow mii ci yow ci la la boole wala boolewule ci loolu si sàkk yooyu nag mooy tax la dig maandute mooy bañ a dagg dar ko ci toolub jàmbur di ko lekk te fekk borom yóbbu ko.